ndaxam am murit saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murit ndaxam am murit saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murit murit dëgg yombul la yombay nga wax ni man am murit laate doo am murit ku tàggoogul ak soxla kay du murit ka tàggoo ki soxlaa di ngeen ji murit fabal sab sëriñ teg fi sab xol xalam ba far fàtte say soxla lii di murit li lee tax ku tudd murit yomba gis la taa gis ku tudd murit tey murit murit dëgg day dee te deewul asal li dee metti metti jutul ak murit amaana nga gis waaju tëb dal di dee te doo gis ku tëb dal di def am murit gisal waay ngi jóg di daw ci murit ba am ay murit nag te kat du murit gisal kii itam jóg di daw ci murit ba dundam ba farjee mu réereŋ murit ku fas ni ku am ay murit di murit te fas ni ku ñàkki murit du murit xamul la fi yegul sax laam ak la xew te kat du murit sax xamul ak murit xamul la fi yegul sax laam ak la xew te kat du murit sax xamul ak murit ni mee tax ba saytaane war gaayi tey tënku murit nag ci am ay murit te sax kuy murit ak ku dul am murit fa bis penc lay feeñe yeewul murit bu deesee la yoo kay fexee jóg di aw siraatit nga xam yow ku doonu murit bu leen fàtte bës cloche bi te di leen wax ni bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyi ko abonné leen fii ci Leerug Touba. Leerug Touba. bu leen fàtte bës cloche notification